وإني محب خادم الباب شاعر وأرجو التفاتا لا أذل وأكلح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ibn Abdallah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu le khalife général de Medina Baye Seydi Moulaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi Moulaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Seydi Moulaya Cheikh Mohammed El Mahi Ali Cissé, di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi Moulaya Cheikh Mohammed El Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yéen tey ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu ñaar fukkeelu dars ci ruuxul adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan: wa kun maa cheikhi dawaaman tarbaxu wa kun muhibban waamiqan fa tuflixu. Always be with the spiritual guide and you will be successful. Love him ardently and you will succeed. Soyez toujours avec le guide spirituel et vous connaîtrez le succès. L'aimez ardemment et vous réussirez. mbokk yi, Abal Faydu Tijaani Mawlana Cheikh al Islam mu ne: wakun yow taalibe bi na nga nekk maa cheikhi di ànd ak sëriñ bi dawaaman ci lu sax tarbaxu kon da nga tonowu. wakun na nga nekk muhibban di aji bëgg sëriñ bi waamiqan di aji sopp sëriñ bi fa tuflixu kon daal bu boobaa da nga texe. mbokk yi, baay mi ngi naan: yow taalibe tijaan bi na nga xam ni bu fekkee ni daal taqoo nga di ànd ak sëriñ bi di nga am bénéfice, waaye itam boo bëggee sëriñ bi nga sopp ko na la leer ni bu boobaa da nga texe. ba tey itam Mawlana Cheikh al Islam nettaluñu benn histoire mu ne: أن السر السقطي أمر الجنيد بأمر وأمره والده بأمر فقدم ما أمره به الشيخ وكان يقول ما أظنني ربحت إلا بذلك لأن الشيخ هو الوالد الروحاني يربي المريد ويرقي حتى يرده إلى أصله ويقول له ها أنت وربك لذلك كان حقه أكبر. baay mu ne sirru saqati mi nga xamante ne moo nekkoon sëriñu imaam Junayd yi dafa sant imaam Junayd aslëf. imaam Junayd moom génnee di ko def di jëm ci li ko sëriñam bi sant mu taseeg waajuram bu góor itam sant ko aslëf. imaam Junayd nag daal di taxaw daan ne waa man ban laa war a jiital. après mu daal di ne bi may jiital mooy bi sëriñ bi. lu waral loolu mooy sëriñ bi kat moom moo yar taalibe bi, tàggat taalibe bi ba xamal ko ruuxam, waaye du yem ci xamal ko ruuxam, mu jàpp ci loxo taalibe bi yóbbu ko ba ci boromam mu ne ko yow yaa ngi nii sa borom a ngi nii. kon loolu moo tax li ma sëriñ bi sant laay njëkkee. waaye ba tey itam duñ yem ci loolu. bàyyi wax ñu ne yàlla dafa wax ci alxuraan: fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi fa qaaw lahu saajidin. bàyyi mu ne yàlla dafa wax ci alxuraan ne yéen malaaka yi bu ma créé aadama ba aadama pare ma def ci moom ci sama ruux, bu boobaa na ngeen ko sujudal yéen ñëpp. loolu moo tax malaaka yi ba yàlla créé aadama ba def ci ruux, malaaka yi daal di sujudal aadama. kon ruux boobu nekk ci aadama mi nga xamante ne moo nekk ci mboolem doomu aadama, loolu ci la ko mën a xamal ba pare téye sa loxo delloo waat la ba ci sa cosaan ne la kat yaa ngi nii sa borom a ngi nii. kon kooku ca dëgg-dëgg moo gën a kawe. ba tey itam bàyyi waxaan ñu ne yàlla dafa wax ci alxuraan: wa qadaa rabbuka allaa taabudu illaa iyyaahu bil waalidayni ihsaana. man yàlla décrété naa ni bu leen jaamu kenn ku dul man, waaye itam na ngeen rafetal jëm ci seeni ñaari waajur. kon dañuy gis ne yàlla neen nañ ko jaamu moom, waaye ñu rafetal jëm ci suñuy waajur. waaye nag la fa nekk mooy yàlla mu ne nañ ko jaamu ba àdduna doonee àdduna ba tey gisaguñ fu yàlla ñëwee di fëgg buntu kër naan man la yàlla na ngeen ma jaamu. yàlla nan la def? dafa yónni ay yenent, ba mu paree mu yónni ay sëriñ, waaye ba tey itam gisuñu ko mu ñëwal boppam. kon ni yàlla yónnee yenent yónnee sëriñ, ñun itam buñ bëggee jokku dañuy jokku ci sëriñ si jokku ñu ci yenent bi rek, bu ko defee ñuy jokku ci yàlla mi nga xamante ne mooy suñu boroom. mbokk yi, ñuy wax rek ni nit mën na am waajur boo xamante ne mooy doon sëriñam. day mel ni comme tey buñ ñëwoon Baye Mbaye MC bu Mawlana Cheikh al Islam, da ngay gis ni
waajuram bu góor mooy sëriñam bu boobaa nan ngay def dangay mel ni Baye Mbaye Imsi rek doon taalibe xaqan waaye ba tey itam ñi gis fu Mawlana Cheikh al Islam mu ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannati alxuldi bila buhtaani is annani xalifata tijaani mawhibatan min ahmad al adnaani Baye mu ne képp koo xamante ne nag bëgg nga ma waaye itam képp koo xamante ne gis nga ma ne la leer ni man ak yow ñooy ànd ci aljanay xuld te li ma wax nii amul benn sikki sàkka li ko waral man mii maay xalifa cheikhina ahmad tijaani waaye nag loolu may la boo xamante ne yéen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma tànn jox ma mission boobu mbokk yi li moo nekkoon dars bu ñu waroon jël tey di leen wax ramadan karim ramadan mubarak wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf